su ngeen ko defee dootoo leen ma gis ci télé xam nga lan ngeen def ngeen waa APR laay waxal nag ak Benno Bokk Yaakaar gépp su ngeen génnee bu leen neexee ngeen génnee audio bu may taggee Idriss Seck wala ma koy xas bu leen neexee ngeen génnee audio bu ma taggee Sonko wala ma xas ko bu leen neexee ngeen génnee audio bu ma taggee Karim Wade wala ma xas ko xam ngeen lan ngeen dul génn ci àdduna mooy benn audio bu may taggee Macky Sall yàlla su damaa gërëm sama bopp ci Macky Sall mooy yàlla damaa dimbali ba mosuma koo gëm benn minute man damaa teel a xam kan mooy Macky Sall laata muy yor nguur gi ak bi mu ko yoree gis-gis bii ma am ci Macky Sall mooy gis-gis bu mësta soppiku parce que man damaa xam Macky Sall ne bu dee ci baatin jigut Sénégal feek mi ngi jiite réew mi gor yëpp xaw ma ko dul gor de waaye gor yëpp ci coono la ñuy nekk Macky Sall damaa xam philosophie am mooy genn bëgg la ko yàlla jox genn bëgg te boppam la ko bëgg leneen loola Macky Sall wax bëgg naa ko da lay nax boppam dong la bëgg Sénégal gii tamit jàppewu ko réew mu war a defar parce que ku gëmuti loi mënoo defarum réew su ngeen bëggee xam ki ngeen fal yéen sénégalais yi da ngeen di xool ki ngeen falut tam taxoo ki ngeen fal xam nga mooy kan Farba Ngom maanaam ñun Sénégal dañoo mel ne ku fekk Farba Ngom mu dégg français rek mu jël ko jox ko Sénégal gis nga Farba Ngom ni mu ñàkkee respecté loi ak ni muy doxaleeg loi yi Sénégal yi ak ni muy dunde Farba Ngom ak Macky Sall kiif lañ kii daa mën a riiti kii mën a làkk français maanaam Farba Ngom boo dindi woon riiti gi def ci français ji rek mooy Macky Sall te loolu ma lay xam nga lu lay jox firnde ji xam nga lu lay jox firnde ji Macky Sall 2007 dem na ci bureau de vote xeex fa dóore wate far force barki démb gis ngeen Farba Ngom mu nekk ca ensemble ba di xeex di dóore ne day wate far force Farba ak Macky génn jëmm lañ ñun nag ñoo juum fal waajoo xamante ne bëggut réew mi yërëmut baadoola yi suuf si jaay nee ngeen day doxantu bàyyiwu leen ci xel gis nga Ablaye Wade bi mu doxantoo ñëw fii ci teeru bi fii ci géej gi fàtte ngeen ko dafa jekki-jekki ñu jaay hôtel teeru bi mu ñëw doxantub Abdou Diouf ba côté Sacré-Cœur la woon dañ caa teg tuuti mu jaay suuf si Sacré-Cœur jox ko Tanor Dieng doxantu Macky Sall bii gis nga foofu mu nekkoon day doon xool léegi ngeen dégg mu dagg suuf si falaawoy géejawaay la doon xool yi yéen a ngi yem nag ci théâtre ba mu fa suyee na fa théâtre waaye falaawoy géejawaay lay jërëjëf Cheikh Bara macha allah Cheikh Bara def na émission Cheikh Bara tey moom émission bi c'est spécial tey moom dara xaju fi parce que dañuy dem ci victime di nat léegi waaw ñuy wax ni sénégalais yi macha allah suivre ngeen waxtaan wi ni nga xamante ni bi noonu la demee kenn ku ca nekk yaa xam ni nga xamante ni bi noonu nga koy déggee di dellu rek di wax ni ajaratu bétti bu léegi nga yaa ngoog temps bi vraiment tey moom jox naa leen 40 waaw kon daal léegi rendez-vous yi yaakaar naa ne mooy rendez-vous yi xaju fi waaw dama koy wax rek dañuy dem niñ ko daan maanaam ajjuma ji ñu daan liggéey dañ koy liggéey lundi bi ñu daan faj rab dañ ciy faj rab boutique Touba yi ak Thiès ak Mbour yëpp mi ngi dox comme ni ñu daan doxee comme d'habitude numéro yaa ngi noonu wasalaam wasalaam ñu ngi leen di jaajëfal defe naa ne téléspectateurs yi ak internautes yi mbir mi leer na ci seen nopp Cheikh Bara Ndiaye ngi noonu kon nag tontu na ci audio yi nga xamante ni moo fuité ku ci nekk ak ni nga koy jàngatee mi ngi noonu l'essentiel moom wax na li nga xamante ni loolu la moo nekk ay ca ñu dem jëli partenaires yi dellu siwaat